surtout ci wàllu jamono bii ñu toll. alam nashrah ñaata xuruf la 103 soo ko multiplier par 15 moo la jox la yastaxlifannakum boo jëlee 103 multiplier par 15 moo jox 1545 moo tax boo bindee la yastaxlifannakum 1545 forom ñu ne mësa yéegoo kenn mënu ci dara mais nag boo bëggee jëriñoo ko dëgg mu ànd ak wërsëg weeg tur bi fi mu ne nii xam naa bu ko ki gënoon soof ci boo jëlee politicien bi gën a ñàkk xëy na bay rek soo ko bindalee 103 alam nashrah teg ci 1545 yastaxlifannakum mu def ci sungufu béréwéngel sungufu dugóor parfum sans alcool lu mu ci am baax na def ci xorom def ci lem balaa ñetti weer de moom fu mu romb woo ko gars yi moom rek la ñuy waxtaane waaw léegi ñu naan opposant bi wala diw yooyu moom teg-teggi la alxuraan amul moroom xanaa ku ko xamul mais ku xam ni mu koy liggéeyee kenn waxatu ko waaw mu nga léegi nag bu dee ki nga xam ne charge am dafa bare day bind alam nashrah boobu da koy bind 70 fois su ko bindee 70 fois mu boole ko juróom-ñaari xobu new dégg nga su ko boolee juróom-ñaari xobu new mu def ci reenu was-wasoo bu ki sangoo ñaari fa ñett mu dindi xobu new yeeg reen yi wut fu mu ko suul continuer sangatu yàlla mën na dogal charge yi nu mu toll dana ko mën a dégg fi lekk nag na nit xam ne ñett mooy li ko yàlla teg li mu teg boppam ak liñ ko teg ñett yi ku ko xam xàmmeewul sa àddina du mën a jag yàlla nee na lay laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa lépp lu ma tee natt naax ba mu wóor ne mën nga ko kon boo xasee ba xam li la yàlla teg léegi nag yow xoolal li ngay teg sa bopp ba bu mu ëpp mais bul nangu kenn ku la teg lu mu la war sa teg ñett ñi ku ko xàmmeewul doo mën a dund gu dal mais bu dee leen yàlla teg la nga war a yore njaboot wala nga bëgg dugg ci projet te projet ba dañ ci jublu wut financement ci banque comprendre maanaam loo xam ni xaalis a ko gàllankoor est-ce comprendre loo war a dugg te xaalis ci ko gàllankoor binda 70 alam nashrah dina la wax nga di ko ci def di koy sikkar bu la neexee da nga gis yàlla jàppandil loolu mais comme la ma la waxoon ca njëlbéen nga lu jafir du waxee ci ñaan dañ ciy sax kon loolu benn la ci alam nashrah ba tey bu la neexee ñaata aaya la juróom-ñett nga bind alam nashrah juróom-ñett yoon amul basmala amul salaatu ala nabi amul tijj amul tëj da nga koy bind noonu rek def ko saafara dem jëndi parfum bu tudd maul werd nga xool ci mbind mi saay boo xëyee laal ci sa loxo nga xool sans commentaire am rek ngay dégg am rek maanaam daal alam nashrah ci wàllu koom-koom lay dox wala am na ci ku mos dara da ngaa mucc dégg ci wàllu koom-koom mën na ko mais ki am dara dafa mucc ba pare soo muccul doo mos kon loolu jox naa la ñaata ci alam nashrah am na ci ñaar wala ñett de kii wut liggéey day bind la xalqu samaawaati wal ard akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun da koy bind astaghfirullah 21 fois 7 fois 4 ñaata la 28 plus 9 35 da koy bind 39 damaa ji 39 lay nekk te 39 mooy axa bi ñetti yoon wala 39 mooy axa bi ñetti yoon waaw kay noonu la donc 13 huwa mooy 11 ahadu 13 fois 3 39 ok moom lay bind la xam léegi su paree mu bind alam nashrah li mu xuruf yi composé salaamun qawlan min rabbil rahim mooy 16 mais la xalq bi lay jiital 39 fois
teg ci alam nashrah 16 fois su paree mu tëj min su ko bindee ci alwa moo gën su ko mënee am su ko amul su ko mënta am mu bind ko fóota këyit baax na mais attention kenn du ko def ci ndox mu robinet ci ndoxu géej lañ koy def ci ndoxu géej waaw li nag bu ko defee ci ndoxu géej ba pare daf koy sangoo juróom-ñaari fan suba ak ngoon su ko sangooyee ba pare day saraxe juróom-ñaari litre soow jox ko juróom-ñaari nit yu bokkul fi nekk waaw loolu bu ko defee mooy symboliser fépp bépp béréb bu wërsëgam nekk yàlla dana ko tàggatal wërsëg ba mu dem fa jëli ko te dana am barke ci barke la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun bu ànd ak alam nashrah kon boobu ma waxaat ko de day bind ki bëgg am liggéey te fekk amagum wala ki bëgg yàlla jàppanal bokk ci gàttal ay mbiram day bind la xalqu 39 fois la xalqu samaawaati wal ardi mi ngi fu mu nekk surtout Ghafir la xalqu surtout Ghafir waaw aaya baa ngi ci surtout Ghafir suñu juumoo kon la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuun 39 fois mu teg ci nag léegi alam nashrah li mu uruf yi composé salaamun qawlan min rabbir rahiim muy 16 su ma juumoo loolu lay sangoo nag def ko saafara mais saafara bi dafay def ndoxum géej dégg nga te ndoxu géej gi na ko wut ay 10 heures 11 heures te na ko utal boppam fekk nag naka ndox mi yem ci óom mi asalaamaaleykum asalaamaaleykum kàddu gi mën na jug tuuti rek allo waaw fii jii daal bind ko 313 waaw da ngay commerce waaw bind ko 313 nga di ko sangoo léegi nga ubbi cantine wala magasin incha allah aywa ah mu ne ki nga xam ne ala kulli xaal li nga nekk ba di ci liggéey bu la ci fekkee dina la yóbbu ci beneen xaal bu gën a kawe xam nga kii def ambulant boutique la bëgg boutique cantine la bëgg cantine magasin xëy na lan voyage tukki conteneur wal du noonu waaw imaam yi rek bëggul yokku de ñoom dañ leen bàyyi ak seen jàkk ji rek ñu am jàmm ndax doo mosoo dégg imam plus imam rek nga ma nekk waaw te man gis naa kilifa gu dem màkk bu ñu waaye ba tey dégguma ñu wax ko Alaaji Seex Tijaan moom ak yerente bàyyam déggu ko Alaaji Muhammad déggu ko Alaaji Seex Tijaan ate kon yoro fii jii di xaangoo waaw da ngay sangoo saabu ba pare soo sangoo saabu ba pare nga jàpp boo jàppee ba pare soog a sangoo saafara te damay wax ne góor gi sangoo saafara na sol tubéy ju ndaw jigéen na tënju te kenn du sangoo alxuraan fu am sommet ku wax loolu mu ne lan man yi dangay sangoo saabu ba set xanaa mu nekk sangu set mais bu dee sangu normal sangul ba saabu ba pare boo sangoo saabu ba pare nag nga jàpp boo jàppee ba pare soo ko sangoo saafara nuurun ala nuurin yahdillah alxuraan soo ko koy toj saabu moom aywa bu subaa nga tàmbali bind bi dimanche nga commencé sangoo acca te nag del saraxe xar yow tam del jël gàtt di ko rendi di ko togg ñam yi neex di ko saraxe yow li ngay saraxe bariwul del saraxe te it kuy jaay dafay mën a waxaale ay ca 33 884 87 59 33 887 80
87 59 884 87 59 mooy numéro rajo municipal de Dakar jeex na de ah sama numéro 979 77 979 muy 979 21 45 waaw diggante nag midi ba 18h ci lay téléphone bi du dox waaw beneen bi mooy nañ ma baal man ajjuma ak dimanche du ma jël du ma recevoir ajjuma ak dimanche waaw yeneen jours yi nag diggante midi ba 17h 77 979 21 45 mu ko 979 21 45 waaw amul tur bi waaw kon alhamdulilah ala kulli xaal kon fa tabaarakallaahu li nga dese bariwul waaw nee na am tam beneen numéro 77 391 66 80 numéro bi moom mën ngeen ci woote 9h ba 20h bu rebu mujj bi 391 66 80 waaw moom mën ngaa woote 9h ba 20h mais bu dee man sama numéro direct 979 21 45 léegi nag man tam li may tàggatoo mooy ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax ji lu ci jub rek ngeen xam ne ndigal la lu ci dëgg ngeen xam ne doomu aadama matul waaw doomu aadama moom matul kon ñuumte ak doomu aadama ñoo mat ñoo ànd mais lépp luñ mbir mi daal liñ ci jublu mooy jaamoo ko yàlla d'abord beneen bi lépp lu ñu wax ci réew mi ne ñëpp gëm ne ñun dañoo bëgg suñu réew te wax naa ko sànq ci ubbi bi ma ne fii 2011 amul fii luñ fi deful ci ñaan ngir réew mi am jàmm ñaan yooyu nag mën nañ wax ne ki yàlla dogal ñaan yooyu jàpp ko gën ko jàpp mooy président Macky Sall mais ñun boobu ba ñuy ñaan ñaanuñu woon pour moom dañoo ñaan pour réew mi yàlla dogal sunu maam dem moom mu ñëw toog ñaan yooyu nag ba tey ñun ñi ngi koy def te ñun bañ koy def yàllaa taxoon ñu di ko def te moo de sëriñ Cheikh mat nañu seete ba gaa yi ñu joxee xaalis ñañ ko jox yaakaar naa ñaanuñu woon waaw ñañ ko jox ñoom ñaanuñu woon waaye li muy wax toujours rek réew mi coow la ñu gëm mais gëmuñu borom xam-xam waaye ñun duñu teree def li ñu war a def ngir réew mi ndax ku nekk ak sa responsabilité ñun duñu toog mukk di seetaan réew mi di tàkk fan yee wax naa ko ma ne réew mi dina am fu ñuy àgg bu dee wax fajul dox fajul nit ñi teree am jàmm la ñuy seppi ñun ñu am jàmm kooku moom loolu moom lu wér la te nag amul lu ñaan mënul te nag ngeen bàyyi xel am na jàmm yoo xam ne kenn du leen ko fooge te bu seen xol yëngoo bu ñu ñaanee yàlla ak koo mën doon yàlla da leen di fekk si ñoom ñëpp nag ñu ngi ci biir réew mi ñii yore ay puus-puus ak ñii di jaay fruit ñii mel ni ay dof ñi ngeen yaakaar du ñooñoo yore mbir bi kon nañ ñëpp ànd ak dal ñu xam ne ñun ñëpp nag réew mi ñu tax a jóg ndax njëriñ ci loo fekkee njëriñ ci loo tal kon yàlla nañu yàlla jàppale Serigne Cheikh tam yow tam yàlla yàggal la fi taxawaay bi rafet na da ngay xool retraité na bu yàgg mais lii mooy dëggal waxu Cheikh Seydil Hadji Malick xatta ateenal yaqin mu ne yaqin rek mooy dugg ci bàmmeel retraité bu yàgg te ba tey mooy ñëw ak i moyen boppam ànd ak jarbaatam di xaritam di wettalam mësay moom dafa ñëw rek féete woo waxtu wu Serigne Cheikh yal na ko yàlla taxaw yal na ko yàlla jàppale Serigne Cheikh yal na ko yàlla taxawu te it maa ngi ñaan li may wax nag yëgu ko monsieur le maire nañu ko bàyyil xel ñun moom mii lañu am nag ñun ñi fi ñëw ñëpp laa wax ñun mbokk taalibe yëpp ak waa Daara Fajtal nañu ko monsieur le maire bàyyil xel ku ñu ko bàyyil xel ñu bàyyi ko xel
ku ñu bàyyil suñu kilifa gi xel ñu bàyyi la xel ku ko bàyyiwul xel duñ la bàyyi xel wasalaamu aleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yal na yàlla nangu lépp. yaakaar naa ne ndam gënatu la mat yaakaar nit oo ko mu defal la lu ëpp sa yaakaar xam-xam génn na ci tegu ci xàmmee ak teggin su ko defee nag yàlla maye barke maye sutura may ijaaba ndax li ëpp solo ci àddina bi nit ki di ko ñaan mooy moo am ijaaba